Hello, what's up guys? How are you doing? Asalaamaaleykum mbokk yi ñu leen nuyu di leen ziare di am contentement baax dajawaate yéen seen bii di wax seen bi ñu naan kaay wax anglais KWA tey nag dañuy àggale suñu leçon bi ñu amoon si heure def deuxième partie bi incha allah ñu ñaan képp ko xam te ne si ni yaa ngi seetaan vidéo bi nga abonné nga abonné te nga gën a partage vidéo yi incha allah ndax loolu moo ñu mën a dimbali pour que ñu mën a def si YouTube YouTube di ñu mën a montrer seeni vidéo yi si biir seeni waaw ñu ngi ñaan bu baax ngeen gën a abonné ok incha allah léeg-léeg ñu commencé leçon bi. ok past and to. Past égale après. Définition: on s'en sert pour tous les minutes de 1 à 30. Exemple: it is 20 past 9. Il est 20 minutes après 9 heures. Il est 20 minutes après 9 heures. Donc, il est 9h20. B2. To. Il montre longtemps vers jusqu'à. On l'utilise pour les minutes de 31 à 59. C'est l'équivalent de notre moins. Ok? Exemple: it is 20 to 9. Il faut 20 minutes pour arriver à 9 heures. Donc, il est 9h moins 20 ou 8h40. bii nag li ñu leen leer mooy some special heure yenn ci heure yi nga xam te ni comme ça ay o'clock ñoom seen yooyu. ok exemple: o'clock égale just égale pile égale sharp. Exemple: it is 9 o'clock. Il est 9h pile. It is 9 o'clock sharp. Il est 9h pile encore. C'est la même chose. Leçon bi naka la ngay utiliser quarter and half. Quarter égale 15 minutes égale aussi quart d'heure. Exemple: it is a quarter past 9. It is a quarter past 9. Il est 9h15. It is a quarter to 9. It is a quarter to 9. Il est 9h moins 15. Donc il est 8h45. Égale 30 minutes, mais aussi égale demi-heure. Ok? It is half past 9. It is half past 9. Il est 9h30. Il est 9h30. ok gars yi yaakaar naa leçon bu leer na ku si am loo xam te ni jaaxal naa lak après nga def ñu si commentaire yi li la jaaxal incha allah dañ si defal leçon bi nga linkaat leeral yéen dong yéen tax jug seen bi ñu leen ñaan ngeen gën a partage vidéo yi te abonné.